laaj la ci li nga xam ne moom mooy open bi comme ni nga ko laajee coach John lan mooy objectif bi ak importance bi mu am ci say combattant depuis que yéen a ngi participer 2 fois ngeen jël meilleur club jël 2 fois première ban importance la open international bi. waaw open international damay rejoindre tuuti ci li nga xamante ne moom la maître Ababacar DIONGUE wax c'est-à-dire ñun taekwondo la ñuy dund quoi te pour dire vrai max dafa am fu mu ñu bëgg a jëlee am fu mu ñu bëgg a yóbbu c'est-à-dire maître John wax na ko sànq il faut que tam aussi suñu autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk gérer taekwondo bi maanaam muy fédération ak ligue bi il faut que ñu xam carrément lan mooy importance su Max Solution parce que Max Solution bi mooy 3e édition donc buñ ko créé pour jàppale athlètes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk donc yaakaar naa loolu kenn waru ci jiitu fédération te daaw première édition bi am nañu 3 pays yoo xam ne participé nañu muy Mali Gambie ak Cap-Vert donc cette fois-ci ñu ngi xaar tam aussi Mali c'est vrai que situation bi nga xam ne moom moo xew par rapport ak Covid bi ni ñu tëjee frontière bi ak tam aussi problème yi nga xamante ni moom la Mali am ñu tëj frontière bi mais malgré pour wan la taekwondo importance bi mu am donc combattants yi def nañ le maximum pour mun a participer ci compétition bi muy 3e édition Max Solution donc ñu ngi ciy xaar Mali di ci xaar Gambie di ci xaar tam aussi combattants wu sénégalais yi te ñu xam ne affaire bi seen yëf la parce que yaakaar naa ne combattant boo xam kii compétition boo xam ne tey boo jëloon tey budget bi di ko calculer tey par exemple war na dem ci ay 5 millions donc loolu yaakaar naa su kenn volonté woo di ko def laaj na ndimbal ça soit muy fédération muy ligue muy ministère parce que amuñu benn sponsor kenn fekk siwu ko donc dañuy lancer appel rek sénégalais yi ñu jóg jàppale ki nga xam ne mooy Maguette muy promoteur Max Solution donc am nañ benn sponsor muy Madar donc ñu ngi ñaan tam aussi ñëpp ñëw dugal ci seen loxo parce que lii avantage la pour combattants sénégalais yi parce que compétition la boo xam ne compétition bu am niveau la parce que matériel yi déjà day nekk maanaam matériel boo xamante ne nii moom moo nekk au top par exemple instant bi nii ci génération bi ñu nekk nii ñu andi ko fii di ci xeex donc loolu avantage la vraiment ñu ngi ñaan daal fédération ñu ñëw jàpp ci maître John nag dama koy jaajëfal parce que li mu wax nii borom xol bu yaatu rek moo koy wax di wax ne tam aussi nañ ko jàppale parce que mu ngi def lu am solo ci taekwondo Sénégal ñun ñu nekk moom ci terrain bi xam nañ ci dara parce que am na ay membres équipe nationale am na ay combattants am na ay champions am na ay championnes donc le fait que muy participer ci open bi donc exemple la pour taekwondo Sénégal exemple la pour yenn club yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci banlieue bi ñu jël compétition bi def ko seen yëf parce que tey comme ni ma la ko waxee sànq donc suñuy combattant ñu ngi génn dem Niger wuti foofu ay points di profité tam aussi di nuyu fédération di leen jaajëfal vraiment di nuyu tam aussi coach équipe nationale muy le grand coach maître Aline Diop ak Papis Diallo vraiment ay jàmbaar lañ di leen ñaanal rek yal na leen yàlla may ndam ci compétition bi ñu génn dem wuti ay points pour mun a participer ci Paris 2024 donc Max Solution loolu mooy initiative bi maanaam fexe ba points yi nga xam ne ñu ngi koy génn di ko wuti ñu fexe ko am fii parce que yaakaar naa ne Wolof Njaay dane béy sa wewu tànk kon yaakaar naa bu ñu àndilee lii war na ci mën a góorgóorlu jàpp ci ba nga xamante ne nii ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci biti di ñëw fii di wut si ay points ñoom tamit comme ñun niñ koy defee parce que boo xoolee championnat d'Afrique yi passé c'est vrai que participer nañ ci mais effectif bi nga xam ne ñoom ñoo participer ci championnat d'Afrique bi bu fekkoon dañuy génn dina gën a metti mais malheureusement suñu dëkk lañ ko doon defee donc moo tax ñu am effectif boobu léegi nag effectif bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci Max Solution mooy ñu valoriser ko ba nga xamante ni tey day nekk comme ni ko maître John waxee maanaam mu nekk ranking international combattant yu mag yi de haut niveau ñëw fii di wut si ay points comme ni ko suñ combattant yi defee donc di jaajëfal tam aussi waa KM Info ci reportage bi di wax ne daal Open Max Solution
mu ngi nii war a am le 19 ak le 20 incha allah ñu ciy xaar ñëpp vraiment yéen itam aussi di leen jaajëfal ndax chute la boo xamante ne nii bon am na doole ñëpp xam nañ ko liggéey ngeen liggéey bu am solo ci championnat d'Afrique yi parce que yéen a ngi ko doon def direct ci YouTube donc noonu lañ bëggee itam aussi ngeen ñëw jàpp ci Open Max Solution ngeen xam ne suñu yëf la vraiment di wax ne Open Max Solution équipe la te équipe bi nekk ci ginnaaw bariwul bari na mais Olof Njaay dane maanaam ñaar bu ñu farloo rek lu ñu song dañ koy daan donc di jaajëfal ñëpp di nuyu maître Dione di nuyu champion yi nga xam ne ñoo fi nekk di leen wax ne ñu gën a góorgóorlu te ñu xam ne am nañu un grand maître Dione nit la koo xamante ne ni xolam la ko yàlla di fay c'est vrai que da jël nañ 2 fois première meilleure équipe moom mu jël 2e fois moo tax comme ni mu ko waxee day ñëw juste pour partager ak moom pour wan ko ne ko affaire bi sa yëf la donc dañ koy ñaanal bi yoon yàlla na jël meilleure équipe incha allah man loolu laa koy ñaanal parce que yéene naa ko parce que liggéey na ko d'après liggéey bi nga xamante ni moom lañ fekk combattant bi di ko def mu nekk liggéey bu am solo macha allah voilà di jërëjëfal tam aussi di nuyu suñu grand maître yi suñu kilifa yi comme ni ñu koy waxee parce que taekwondo yaakaar naa bu ñu koy wax tey fii ci Sénégal am na ay grand maîtres yoo xam ne ñoom ñoo ko ŋànk voilà ku ci mel ni ñoom maître Diao ñoom maître Diédiou ñoom maître Ibrahima Sy bari nañu macha allah di jaajëfal tam aussi fédération bi di jaajëfal tam aussi suñu président ak suñu directeur technique bi di leen wax ne daal ñu gën a dugal seen loxo ci Open Max Solution ak ligue bi ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax jërëjëf merci.